comment comprendre aujourd'hui ñu mel noonu am fi tey ñu gis yenn ci ay dérives yenn ci ay doxalin ci média bi de manière générale parce que bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy insister encore une fois ci éthique ak déontologie dem na ba léegi nit ñi dañ ko def rek wax boo xam ne dañ koy dégg noonu rek mais sens bi duñ ci taxaw te bokk na ci yoo xamante ne dañ koy fàttali tout le temps journaliste mais dem na ni ba journaliste bi léegi xaalis xëy na moo ko jiital ñu ci ëpp taxawaay boobu la ñuy am te dañuy fàtte li nga xamante ne mooy solos dëgg métier bi. loolu am na ci waaye dafa mel ni comme métier yëpp rek tey boo jëlee tey magistrature bi loolu lañ lay wax nga jël avocat yi loolu lañ lay wax nga jël médecine non da ngay njëkkee ci sa bopp ba pare moo tax ma ne corporation boo ci mën di jël tey rek mën nga cee seppi loo xamante ni bokk ci woon wala am ci ñoo xamante ni ñooy jëf-jëf yoo xam dafay muur li nga xamante ni moom mooy jëf yu am solo yi ñu ci def waaye presse sénégalaise de façon globale boo ko jëlee depuis 1960 bi ñuy nekk ci clandestinité ba ni nga xamante ni noonu la ñuy génn di am une presse d'opposition mën nañu wax ne ay kilifa ñoom ñoo daan occupé wax dëgg fa yàlla li nga xamante ni moom mooy fauteuil bi ba ci dans les années 90 ba gis nga ni nga xamante ni noonu la alternance ñëwee ba ci deuxième alternance bi ku mel ni Abdou Latif Coulibaly ku mel ni Chérif El Walid Sey ku mel ni Amles Camara ku mel ni ñoom Abdourahmane Camara bi nga xamante ni jógee na fi ak ñu bari ñoo xamante ni ay kilifa lañu woon te dina ji suñu borom dogal ñu ci bari ci ñoom daal di wuy ji suñu borom waaye liggéey nañ liggéey boo xamante ni tey loolu ñun ñi nga xamante ni ñoo leen remplacer ci tool bi war nañoo fexe ba tool bi du booy. war nañ ko fexe mais loolu tamit dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy résistance loolu tamit dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy xam sa bopp loolu tamit dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy jéem a def sa liggéey te sàmmonte li nga xamante ni moom mooy éthique ak déontologie bi nga xamante ni moom lañ la baaxee mais surtout li gën a doy waar ci métier bi ñu nekk mooy ngay pratiquer métier ci ñi nga xamante ni ñoo la tàggat toog di la xool war nga ëppale sa bopp def loo xamante ni boo dajeek ñoom doo mën a siggi je pense que loolu. alors tey professeur la monsieur le ministre maa ngi koy wax léegi ñu lay nuyu bu baax a baax kontaan ci sa teew fi di tudd sànq rek naan Abdou Latif Coulibaly nekkoon na sama professeur ISIC ndax bu ñu waxee ISIC tey xëy na waxtaan bi moo ñu yóbbu foofu ci groupe sud li nga xamante ne jot nañ ko def ci wàllu journalisme mais yow mi nga xam ni jaar nga sud tey Sénégal kan la ñàkk ci dayoo. d'abord soxna Aram may nuyu sëñ Pape Djibi di nuyu téléspectateur di jégalu xanaa dama waroon teel jóg waxtu ba ma la jóg jóguma ko moo tax dëkk bi dafa fees oto moo tax lii am tey maa ngi gërëm di sant li ngeen ma invité tey mu nekk loo xam ne dañ koy waxtaanee ci ku yàlla màggal ko ci ñetti anam dëggu am engagement bëgg dëgg képp kuy ànd ak Babacar Touré te tegoo ko ci dëgg ak engagement ak man la tax ngeen seq yéen ñaar doo fa yàgg ñi mu yàggal yëpp may sant suma borom bokk naa ci ak Abdoulaye Ndiaga Sylla ak Sidi Gueye ak ñeneen li lal seen engagement muy dëggu di wax dëggu nang dëgg ak man lañuy def man day soxna Aram Pape Djibi man naa leen wax ne ba ma génnee école journalisme ci baax yàlla la bokk ma daje ak moom ci loo xam ne daje boo xam ne la mooy li ni di wax lu bette nga bëggoon ko moom it mu bëggoon ko yàlla dajale ñu benn bés ci mois de novembre 1984 booba léegi tàggooñu ma moom ma ci sant yàlla bu baax. alors jaar-jaar bi am na solo mais yow mi ko côtoyé lan nga ñàkk tey. ñàkk naa mag Babacar dama ko xam yàlla boole yi ma defa moom at ak genn wàll ñu créé sud man yàlla may ma bourse ma dem defi doctorat Canada waaye bu ma ko xamee fekk mu xamante suma mag bu ñu dajee ma moom daf ma naan yow doo suma xarit suma rakk nga ñaani anam maa la tànn ngay suma rakk nga nangu ko waaye li tax ñu tànnante bay ànd li ko lal muy kóolute ak liggéey donc 85 bi jonu yàlla tey waxtu wuñ toogee ma moom jàng naa ci moom yéen doon wax léegi ci wéri éthique ak déontologie
maa ngi fàttaliku benn bés ma bind benn article ñu yaakaar suma bopp loolu ñu jox ko article bi am na ci partie boo xam ne daf doon ponc benn kilifa ponc boo xam ne sax xam naa tey buñ ko gisoon dañ may tàccu moom ba mu diiree daf ma ne lii mën na ñàkk lii nga wax ni mu ne ma muy man muy yow képp ku am jabar benn bés jote ngeen waaye nga dugg ci ni nga ci duggee di xiis xuus mosoo jote ak sa jabar mu ne man mi wax ak yow jote naa ak suma jabar ki ma jur jote naa ak suma yaay ki la jur jote naa ak yaayam boo xoolee loolu balaa ngay bind lii nga bind danga ko science man si ma bopp maa jël kayit dellu suma bureau ak gàcce jàngale yooyu la doon jàngale lim nekk sud waaye jàngale yooyu muy jàngale daf ko sës moom ci li nga xam ne noonu la gisee àddina te noonu lay doxalee àddina parce que tout le temps dama ko dégg mu naan li tubaab di wax balaa ngay généreux mooy baax dangay yemale ba pare soog a baax parce que boo yemalee muy juste boo yemalee mbaax dugg parce que ku ci nekk boo ko joxee lam yelloo mu jël ko lam dayoo ak dayoom nga jox ko mbaax dugg soyons juste avant d'être généreux loolu boo nekkoon di bind article bu liiree dafa naan lenn dinaa la ko wax saa yoo bindee article nga dajeeg téeméeri ñu la tàccu ni la bravo am na ñaar téeméeri yoo xam ne bëgguñ lay tàccu sip la moo tax woowuñ la ci sa téléphone kon lu journaliste bind ci àddina maa nga waxo ci télé bala ngay bàkku ni ñu ngi lay woo di la félicité ne am na yeneen juróom-ñaar téeméeri yoo xam ne junne bëgguñ may woo parce que dañ ma jéppi nekk li ma doon wax li nga wax ci noonu la nekkee ñun ba tey buñ naan sud école la loolu moo war a école te kam defoon ci rédaction bi muy Abdoulaye Ndiaga Sylla sooy seetlu d'ailleurs moo ëppati woon liggéey Babacar def naan man maa jiitu waaye kilifa gi Ndiaga la waaw man de maa jiitu Babacar waaye suñ kilifa ñun ñëpp mooy Ndiaga duñ daan réunion ci biiru Babacar biiru Ndiaga lañ daan toog lu ñu wax moom bu àndee ñeneen ànd dañu xaar ba Ndiaga wax ñu soog a ànd ca dem ànd boobu moo neex parce que képp ku muy ànd ak yow ku muy ànd ci àddina daf lay def nawle nawloo la taxawoo yow ci taxawu nit ku juste ku mën a yemale ñëpp ci àddina yombul Babacar sëñ Jibi su may wax ci Babacar mën naa ci wax lu bari du yomb démb déglu nañ témoignage yi am solo lool gis déglu suivre la aussi ci Sud FM nga dellu siwaat ak ITV nga dellu siwaat ci jaar-jaar bi mu am solo lool mais Aram man c'est vrai que am naa émotion trop ndax Babacar Touré bi fi jógee ci koo xamante ni man mosuma am chance rencontrer ko mais mu daan ma yónnee ay message ñaax ak yokku taxawaay ak góorgóorlu ba démb rek benn kilifa message na ma ne ma bokk na ci sama dernier échange yi waxtaan yu ñu waxtaan ci yow waaye beneen honneur bi ma am mooy Abdou Latif Coulibaly bi ma bokkal tey plateau ndax moom it ci jàmbaaru fàkk tëdd yooyu la bokk damay wax souvent ne daf ma marqué trop ci benn téere bu mu doon bind déjee ko Norbert Zongo te Norbert Zongo gis nga li ko dal waaye yemul lekk ci taxaw journalisme ci Sénégal lu mat fanweeri at waaye dafa bokk ci ñi nga xam dañu formé ay journalistes partout au Sénégal ñun ñi nga xamante ni yàlla defal nañu tawfeex ñu jàngee CESTI boo demee médiathèque ci nga koy respecté ci ngay xam jaar-jaaram ci article yoo xamante ni jamono boo xamante ni amul droit de l'hommiste comme léegi amul pluralité médiatique comme léegi ñu nekkoon ci clandestinité jox seen bakkan seen réew ak seen continent je pense que bu ñuy wax Babacar Touré comme panafricaniste ñoom ñii ay panafricaniste nañ parce que lépp lu xaw Afrique mësul ñu cee noppi mësuñu ci téye seen plume mësuñu ci téye seen làmmiñ te li Abdoulaye Wade bindoon téere dafa un destin pour l'Afrique c'est-à-dire que ñun ñëpp il faut que ñu concevoir sunu ëllëg ak Afrique yëpp parce que tey Mali gi kenn amul intérêt ci mu naax saay parce que bu naax saay gis nga li dal Libye gis nga conséquences yi te ñoom ils ont compris ça très tôt ñun responsabilité bi ñu am aussi mooy gën a yëkkati suñu yitte yóbbu ko foofu moo tax baat bi mu tudd léegi bi ma ëppal solo mooy engagement
nan la nit ki di pratiquer journalisme ci jamono ji buy am engagement bi ci ban périmètre la koy dugal. xam nga journalisme. ci kaddu Babacar lay wax ba léegi. dañ doon waxtaan benn bés. ay gune yoo xam ne yii dañ leen doon formé te pare guñ. mu jógee CESI. ñeenti gune yoo xam ne man jàngale naa juróom-ñeenti at CESI. 3e année maa leen doon jàngal presse écrite ma Mamadou Koumi. ma indi leen ñoo benn bés muy wax mu ne pour nga nekk journaliste dafa laaj ñetti mbir. dafa laaj ngay seetlu di gistu li am mooy li tubaab di wax fee. mu ne journaliste bokkul ak romancier. romancier day xalaat ci xelam lu ko neex mu wax. journaliste jëf-jëf moom lay xool ca anam yam amee ak kana ko jëf ci ban waxtu ak lan la wundu ci société bi mu nekk benn. mu ne waaye pour nga mun a xam lu mu wundu ci société bi mu nekk dafa am lu ci yokk mooy xam-xam. waaw xam-xam nag waxuñ nga nekk docteur. mu naan ñu journaliste kenn du ko jiiñ ñàkk xam liñ koy jiiñ mooy xamuloo pour nga xam pour nga dem mu xamal la. nee na boo demee ñu xamal la ba pare bul à peu près. naan na même boo gisee rapport de police buñ bind ne Abdou Latif sàcc na yow bul ne Abdou Latif sàcc na da nga naan rapport de police bi nee na Abdou Latif sàcc na. gis nga wax ci mu ne nag li nga xam ne moo néewal doole xay léegi wax li ñu xalaat te jaaruñ ci fee mooy néewal doole xale. mu ne dem naa fu nekk Afrique gis naa ay journalistes yoo xam ne ñaari at ñetti at la ñuy def génn di bind ay éditoriaux di bind ay commentaires di bind lu ne ci àddina. mu ne commentaire ak opinion cëppaa ndaw la. boo demee ba man mi xam ne man nga def ay reportage mu ne da nga wër carrière u journaliste ba mu jeex takk doo gis benn reportage boo xam ne def na ko mbala enquête waaye boo gisee buy éditorial da ngay foog ne téeméeri at mu ngi def journalisme. pour dellusi ci li nga wax dañ naan école ba nga jàngee formé wu la pour nga nekk journaliste daf la préparer pour nga dugg ci profession boo duggee ci profession ca biir rédaction ba ngay jàngee lii journaliste naka lañ koy defee. L'école prépare à entrer dans une profession et le pupitre du journaliste t'apprend le métier. loolu la ñu doon wax. dinañ ñëwaat ci yow monsieur le ministre am na solo loolu waxtaan bi dañuy dem seetaan publicité bu ko defee ñu dellusiwaat.